بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والتيسير نبيلين دينيو di santal borom bi subhanahu wa ta'ala di ko ñaan njub ak jéggal ak yombal ba xéwat nañu ñu dajé andak alquranul karim ñu ngi andon ak suratul an'am ñuy wara doré suñu bind tey ci aya ñeen fukk ak juroom ñett aya ñeen fukk ak juroom ñett al qari yaqra lana ma tayassar a'udhu billahi minash shaytanir rajim wama nursilul mursalina illa mubashshirina wa mundhirin فَمَن آمَنَ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ عِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبَ وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكٌ إِنْ أَتَّبِعُ إِلَّا مَا يُوحَى إِلَيَّ قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ أفلا تتفكرون وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع لعلهم يتقون ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين حسبك ما شاء الله ñu ngi teunkoon suñu bind ci leralu borom bi subhanahu wa ta'ala ne mbugal day bété mbugal day bété yaqulé day bété way li muy bété yépp nak ñamuy alak moy ñëgëmut ba ñajat dal nañ ko yalla musal ci lolu nak mu sof ci aya di ñu leralal ñoñu mel nona borom bi baxé na leen lu leen di delosi ci mandom mu leralal ñu lutax mu yoni yonenti wa ma nursilul mursalin ma bi day dak wa bi dagay tambale wat wax mune yonne wuma yonenti illa ludul ñu begal ñi xup ñaan
la mubashirin wa mundirin ñu bëggal ñi alladhina amanu wa amilus salihat wa ata'u yubashshiruna bil janna bi nga xamne gëm nañu yef nañu lu baax top nañu kiñ leen top lo ñoo ñu dañ leen di bëggalé al janna wa munzirin ñuy xup itam ñuy xup alladhina kafaru wa aradu ñi nga xamne dañu weddi lank du moy ñoo ñuy ñu xup leen bin nar ci li nga xamne moy safara awil adhab li nga xamne moy mbugal té lég lég mu nek ci ci aduna té borom subhanahu wa ta'ala léral na né dila len xumpu dina len bugal sax lég way bil adhabil adna duna adhabil akbar lég lég mu xawlina gëseum ci aduna bala al-akhirah lolou yépp nak ci mbaxam la la allahum yarji'un budé julit bu deung bi budé yéfer bi la allahum yu'minun ñu daldi gëm borom bi nak yaatal won la né lolu jaglé luñ ko ngir xéet won la ngir jamano teŋku ñu ko way dañ ko bayyi mu ubbeeku ku bëgg bokk ci ñañuy bëggal wala ku jaadoon bu ga delu ci wala ku weddi woon bu ga nangu li dong la faman aamana wa aslah muy nak man ismul mawsuul lil aqil kepp ku way shartiya mu ngi ci biir ndax te moy ku nit lay joxon way shart mu ngi ci biir ku gëm defar ko lolu yaatuna budé yéfer bi da dundon ci yaq ci yaq budé julit bi moy yalla moy yaq la kon bu toubé fokh mu défar lamu yaqon motax légg mbugal day ñew min jinsil amal légg mbugal ñew mengo yaqute ba namu melone yaq lu mel nonu moy daldi tabbi ci mom kon ñu baye xel ci sart bi tax nit ki texé ñu bal ko moy day gëm té day défar lamu lamu yaqoon défar la nga yaqoon mënu ñu ko déggé né toj na dara mu dem tabax ko dag na dara mu dem jox ko la moy effort ba mu defoon ci moy yalla na def bu ko raw ci top top yalla namu taré won ci kéfir ga bu ñëwé na dëgëré nonu ci diiné ji motax yunus sallallahu alayhi wasallam joxo ñon na lu mel non khiyarukum fil jahiliyyati khiyarukum fil islam masalan ñi gën ci yeen ci ceddo ga nekul ngeneel mais ceddo ya ñaj kañu jappone mom mo gën moy ki gëna mëna bañ gëna mëna xass yonent bi gën ko def anam mu ne koku bu démé be gisit namu melon lay melat ko nit ki baye xel ci doona lan nga don moye yalla bu dé lamé nga ko don moye ci jëw ak rambaaj fen fexel lamign bobu
na tuddu yalla lu upp lu na sax ci jangum alquranul karim ko lol moy islah yaangi defar laga yakol budé yak bi moy jël alalu jambu ci randal ko ba tapalé fexel nak di jox nit ñi ci liga ligéy tax moy top balé dal diko defar budé yaw nak songu nit ñi la won fexel défendre mbax wa halu majar non la mel lolo taxone borom subhanahu wa ta'ala leralal lako innal hasanati yuzibna sayyiat lolo moy islah wa aslah ñu bayyi xel nak ñaar yu wuti la amana ki gem mom gem na nek na ci mbiru bopam samuna bopam arna bopam feguna moytuna waye be legi mu ngi ci mbax waye bes bu sekke jego nak al islah fofu nak lay am problème borom xam xam nga waye yak sa xam xam yaw dal doyna la xam nga ni ñuy jappé xam nga ni ñuy sango xam nga ni ñuy timé xam nga ni ñuy jullé lolu mom lér na la respecté nga ko nek nga ca kon ahlan wa sahlan affaire bu baax la mais lég lég do bari problème say problème du bari mais nga dem nak be nga né demay jéggi jéggo bobu nak légui demay défar hadhihi al musila kep ku jog défar rek ñu song la xamal lool motax ñi am problème moy lan moy addu'atu ila allah yi nga xamné dañuy woté jëme ci yalla parce que fokk nga wax ci shirk nga wax ci bid'a mais yoyu bo ci waxe da ngay am ay non hakaza doyna misal muhammad sallallahu alaihi wasallam ñepp xamoon nañu ak baxam ñepp xamoon nañu ak deggoom ak ik mandom be ñepp woluko be ñu tuddé ko ala bi lepp luñu wax ñu d'accord duñ ko delol kaddu parce que lan la salih dafa bax ñu dem na be wahyu bi wacc nak ñu ne ko nak da ngay jog ci salah nga dem ci islah da ngay joge ci mbax dem ci defar bamu tuddé defar rek batu amin ñu teural lan moko wutu kazzab majnun sahir moko wutu ki ñu waxon ku deggu ki commencé na fen kat bi dof bi jabar kat bi lan mo indi lool ndax mo mo changer da buga defar kon mbok yi nañu baye xel ci li aya bi wax de amana wa aslaha fam nga defal kon borom bi subhanahu wa ta'ala mune lolu bu amé a amna nak lula borom bi di war lu fala khawfun alayhim wa lahum yahzanun borom bi ne warul na la doto jaq doto ti do jaq do ti fa nga wara jaqé ba fa nga wara tité borom subhanahu wa ta'ala dina la yonne kula taxaw tatanazzalu alayhim almalaika buñ len di wax alla takhafu wala wa afshir nit ka ngi sukurat malaka ni bul jaq bul tit setan lele aljanna buñu wolé buftu bi dékki wat ñu ñëwaat buñu pécé ñu ñëwaat buñu démé sirat ñu ñëwaat bañu yegg ca ca pandaw ga udkhuluha bi salamin aminin Allahu akbar lu leen ko may al iman wal islah kon ngëm bu andak défar bola ngay defar nak defaru ah bola ngay defar defaru le leg olof yi dañ koy misalé ci ben lu touti lo japp né lu touti la té touti wul
ñu né bala day sombi jaay loy def sombi nan soga jaay kon bala ngay défaré da ngay défal yal nañu yalla jappalé ci muna défaru borom bi né ñi téggi lolu ñi ko téggi moy walladheena kadhabu bi ayatina ñi nga xamne weddi nañu suñu atté yi ñi nga xamne weddi nañu suñu kemtani atté dagan haram na lu war la lolu ay atté la kemtan li ñu yoon yaronu sallallahu alayhi wasallam jox ko alquranul karim ak ay xarbaax yi nga xamne feñ na ci ay loxom ñi nga xamne weddi nañu loolu nanguñu ko gëmuñu ko mune ñooñu nak fokk rek mbugal laal leen yamassuhumul adha ñooñu mom fokk mbugal laal leen lutax bima kanu yafsuqu alfisqu bima'na alkufru aw alma'siyah mune sabab ba babi bima moy ba as-sababiyya day leral li tax ñu mbugal len ma moy shay'u alladhi qamu bihi moy li nga xamne def nañu ko mo xam weddi la mo xam bokale la mo xam moy yalla la lu mu meuna don moy ma kanu nga xamne nekkon na yafsukhun diko def comme niñ ko waxe al fisqu moy bañ gennu top nak mun na don ñaari mbir bañ liñ la def lo wala def liñ la téré lepp fisq lay do ndaxte iblis lolo tax fisqu top ko ah kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi fa fasaqa bimana fa kafara wala fa aba mu weddi wala mu bañ digalu borom usjud di adam ñu tuddé ko fasiq moy yalla yi day tuddu fisq ndaxte bo démé aj wax nañ la ko fala rafasa wala fusuqa do moy yalla fexel kem katan kon ña nga xamne jaar nañ ca loola mu ne ñooñu mom fokk rek mbugal laal leen yalla nañ ko yalla musal borom bi subhanahu wa ta'ala nak leral fi luñu wara baye xel moy dayo yonnte bi sallallahu alaihi wasallam kemu yonnte bi sallallahu alaihi wasallam deggu yonnte bi sallallahu alaihi wasallam ndaxte lolu mom dong moko ñëmé wala bok ku gëm ku xaarul dara ci keneen parce que wax ji boko sété wutul mbolo ngir bopam wutul daraja ngir bopam wutul am am ngir bopam ndaxte kay wut lolu du wax wax ji parce que andul te borom bi moko ko wax lo qul wax len de waxal sa ga yi ngay wo ñu top la lo len di wax la aqulu lakum indi khazainullah mune waxuma len ne ma yore wërsegu yalla bi de mais amna ñu tok ñu japp ne ñom ñoy joxe wërse na amna ño xamne lool dañ ko japp ne ñom ñoy joxe wërse ñi ñew ci ñom nañ leen wax na yore wo tous manuma dara nga xol ëlëk ndax di nga am dépense Mustafa la wax de té bobu lañ ko gëna top gën ko bëgg la aqul lakum indi khazain Allah man de yore wu ma magasinu yalla yi du ma leen di jox kon ki leen di jox moy kan Allah moy yalla kon tawhid wala a'lamul ghaib
xawma lu neub amna ñu tok fi di la wax lu neub bu dara reere nga daw dem ci ñom ñu wax la fu mu nekk boy tukki ñu wax la nu muy mel ya ñak bop fey nit mu nelew yow nga fey ko mu nelew yel ay xaaliss jox ko mo mu dem wut reer bu baax tal climatiseur am sangu seureum nelew bu yewu dug wono ñew wax la ghaib la ilaha illallah xolal yunus sallallahu alaihi wasallam fi mu tollu ci yalla mune duma len wax mukk xamna kumpa xawma la a'lamul ghaib ñata ñoy wote wo ilmul ghaib kon waro nañu ak ni mu warona mel wala aqulu lakum inni malak duma len wax mukk ne malaka la parce que damay lek damay nam amna ay soxna amna ay dom kon duma malaka doomu adama la leg leg damay juu kon duma malaka len ci bu fasiruna ñu ne lolu mo nekkon ci xelu doomu adama yi ne malaka gën nit wala malaka gëna rafet nit am ñu tekkalo ci aya bi ne malaka gën donte lolu laaj na setat mais al muhim yoonte bi wax na len ko al muhim soxna ya topone yusuf ñoomi da waxo da ne ki du nit ki du nit in haja illa malakun xeb nañ sax malak way karim ki malaka ci ban walla ci tar malaka la ci tar yonent man duma len wax ne malaka la duma malaka doomu adama la kon xolal qualité yi mu dakk yeb mom mustafa sallallahu alaihi wasallam benen bi ko ñentel nak concerne nañu lool te mu joxoñal ñuko in attabi'u illa ma yuha ilay Allahu akbar mune man mi topuma ludul liñ may wax koko koy wax Allah degluma kenn ci yeen topuma ludul liñ may wax wahyu mais yow julit ni non nga wara mel ya war lo top illa ma jaa min alkitabi wa sunna parce que lolou lañu top te lolou moy ma'sum lolou rek moy am amul njumte parce que xawma ko won amu ci xamewuma ko won ni amu ci mom ni la ni la yalla ko yundu be ko khalas kon yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax nako way ñun ñoo ci gëna yeey top ñu duñu top ludul luñu yalla wax ak luñu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax benen wax buñuy jël moy buñuy netti waxu yalla wala waxu yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wala buñu ci jëmele way bu jëm fenen dem len ñun dem nañu hak dem len ñun dem nañu parce que doxalin lay doon doxalin kon nak lakum dinuko wal yadini demal ya sax doxalin waye man bi la ndax te ki ñu yoni ci man leral nako mune ni la ñenti mbira gi ni ku ci baye xel rek day texé kan mo ci baye xel wax ji ñew wax len ne hal yastawi al a'ma wal basir laaj len ko hal yastawi al a'ma wal basir ndax sel makh dina yem ak ndiaccar sel makh ndax dina yem ak ndiaccar wax ji gëna yomb moy dédé kan moy sel makh mufassiruna gënë nañu ñaar benn bi moy al kafir al kafir kon kay moy ndiaccar al mu'min
ñene ñu né dedet al a'ma moy al jahil alladhi la ya'rifu ad-din ne ko moy a'ma al basir moy kan kon al ali alladhi ya'rifu ad-din te yalla mu ne koku dong nak moy def lu valab inna ma yakhsha allaha min ibadihi al ulama mu ne koku dong nak moy def lu valab moy kan moy ki xam way ki xamul day tenir tenir rek mu ngi ci bida mu ngi ci shirk mu ngi ci zann mu ngi ci shak ci li rek la nek imma bida wala shirk wala fogg na wala jappanaane aya bida jappanaane boko waxe temeri yo man xaral ka dal kan mo la ko jappanaane dal bes bi bo ci julle nangam aza shuku wa zunun na borom subhanahu wa ta'ala leral nako mune len yen yena ko def wa yalla defu ko de na ñan ñoko def yen ak ñi len jitu won antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan ay min hujja min dalil bo binde li bo waxe li bo joxoñe fi bo wekke li bo takke li man xalala ka zalim parce que xam da ngay lambatu lan mo tax ngay lambatu ak reré sa diiné parce que kep kuy bokkani da reré diiné rek kep kuy def bida da reré sunna rek mais bu reru don la ila sunna gina yomb gina leer té sunna day and ak lan day and ak réalité sunna du wuté ak réalité Al-Qur'an du wuté ak réalité waye aada ak bida du soppé non mom du soppé abadan bida du soppé dang koy def rek parce que ya ko teunkal sa bop dang koy def rek aada du yéremé sa morom la lumu am war nga ko am lumu man war nga ko man bas amma sunna bu ñëwé la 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 qadra al-istita fim la fek lamu laaj lool ngay def sa motax yoonu du sallallahu alaihi wasallam ne ad-dinu yusrun lan yushadda ad-din ahadun illa ghalaba mune dine ak yomb ken du ko songu ludul mu teur la dine dafa yomb way ku ko songu nak mu teur la ndax te yow dañ ci nebe de bayiko fi du jeex kon yombal ko rek dafa yomb sax kon ñaar yoyu lañ ko firé al a'ma ñi ne yéfer la ñi ne ku reer la ki xamul wal basir ñi ne julit bi la al mu'min ñi ne al alim borom subhanahu wa ta'ala netti li la jox la misal nak mu ne la bayina nak afala tatafakkaru waaw xana yow nak jotul nga xelat na mune na xana xelat jotul gis nga misal bi mala jox setal yefe ni muy dundé nga set jahil nu muy dindé do ko ñi ci lenn kon fexel nga nek mu'minun alimun fexel nga nek ku gem ku xam nga dal di noppulu duniyan wa ukhra may aduna ak al-akhirah te bo xelaté rek da nga xamné ñaar ñi yemuñu dé yow bo xelaté rek xam nga ko ñaar ñi yemuñu Allahu akbar gannaaw nonu la nak yow yunusul sallallahu alayhi wasallam leralal nga len be ñom xam nañu né nit nga ni ñom da ngay bëgg di bañ da ngay febar di wër da ngay bekk di mel hakaza koku moy domaine nité bi waye domaine wahyu bi nak mom fa nga len rawé ndax té fofu nga mëna déclarer li té duñ la fi ba kenen ku dul yow bu ko déclarer ñu bako fi ndax té top intérêt lañ koy top wote intérêt lay wote té lolou sori wut bo démé bé japp né intérêt bi mëna toko rek tékkalé go ñëw na réro ñëw na
bañanti ñew na way li nak mom day gëna deugër ilal jinan be mu yobbu ñu al janna kon nak yaw yunus sallallahu alaihi wasallam wa anzir bi kon wahyu bi mala jox nga ne yaw bobu dong ngay top kon xuppal nit ñi ci wahyu bo wa anzir bi yani wa khawifin nasa bi mukhalafati titalal nit ñi buñu wuté mom ané li mom koko def rek mbugal man na la ci fekk way ñan ngay war nak alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbi ñoñu ngay dal di xuppu kon an yuhsharu ila rabbihim du waqf parce que dañuy bañ mo am fasle maana bi dotul ñew te ño and an yuhsaru ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyun wala safi kon mune xuppal ñinga xamne ñu ngi tok di xelat di tit bala ñu leenay dajale ci kanamu borom bi subhanahu wa ta'ala duñu am xarit ak ku leen di layal mu daq ñaar yu al wali moy an nasir moy ku leen di dimbalé shafi moy ki leen di layal moy shafi ki leen di ñaanal ram kon ñi mu la wax ñi ñu ragal yalla lañu na ñi ñu gëm yalla lañu parce que gëm nañu bes pench lool la borom subhanahu wa ta'ala tagon ñinga xamne tag nañu wa hum bil akhirati hum yuqinun ñi ay qanu bil akhirah motax ñuy ragal di tit ne bes dina ñew ñu dajé ci kanamu borom subhanahu wa ta'ala duñu gis ku ñuy dimbalé duñu gis ku ñuy layal ñu ndong ak suñuy jëf Allahu akbar Allahu akbar ben señ dara defna ben khutba mune mom dal len jaaxal nako lolou mune bu yewoo guddii xelaat ko du nelew mune moy lan mune ñune nit ñi dekki nañu ñaari malaaka womot ko jëmele ko ci borom bi subhanahu wa ta'ala mune naka lay fekke borom bi mune mom lolou ragal na lolou tiit na jaaxal nako ki muy fekk naka la ku lewe ku ko nara jegal lay fekk wala ku mer ku koy nara bugal lay fekk lolou ko tital nak warna mo na tital kenen de lolou la ay bi junjuna ay bi lolou la junju de ndax te def la wax ne ñom dañuy ragal an yuhsharu bañu len di dajale ci kanamu kan sen borom ci ban situation kharib amul manam dimbal amul laykat amul amul kula layal amul kula dimbal yak sa jeuf ak sa borom borom bi ne ñooñu nak bo len xuppe la allahum yattaqu ngir ñu mana moytu wala ñu mana fegu fegu te ñun ñepp borom subhanahu wa ta'ala sant nañu ko muy farata ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara koku wartef la bo xamne warna borom keur gu ne mu ngoy def wala defuko nak hada shay'un akhar mais warna ko mune yaw ci sa bop moytul safara yaw ci sa bop noy moyto safara limu wax ci gannaaw al iman wal islam moy gem ak defal way sa jobor bi moytu lolen safara no len di moytu lo safara moy defar len moy yar len moy yar len jangal len ndax borom keur yaangi taxaw ci lolom deet en tout cas war tef la bu fekke ñum ci taxaw it resultat bi neew na parce que buñu genné ci bedd bi rek ñun upp lu ñuy gis moy kuñu jangalul kuñu deferul lol lañuy gis ki ñuy dajel ci mbedd bi dañu gis ne ki kenn jangaluko
ken defaruko en tout cas bu ngon gi joté ñeppay dugg ci kër yi né ana borom kër ya borom kër yoyu ana ñu buñu xép nak defar bobu da wara téel ba nga defaro day téel ben way mo ñew ne ki mu wolu mu jangalal ko dooma mu ñew mu ne man nak yaama doy nga jangalal ma sama doom tollu na ci dal yag amna juroom ñaar yaa mu ne ko munatuma ko jangal tardé nga mu ne ko ah mu ne xana keneen tardé nga yalla baaxé wat ko keneen juddu kérok ba mu juddoo mu daw ñew ne ko ñew na nak tay de mom tardé wu wërsegal nañ ma doom yow la ci wolu mu ne ko tardé ga ne ko subhanallah numa tardé mu ne bagay wuti yaayam nga fi wadon ñu kon bir mi famu tambalé da sori dé bagay wuti yaayam nga fi wadon ñu ma jox la ay tektal bo ca jaaré bu juddo défar ko dina lool la yonent bi wax dé fa abawa yuhawidani aw yunassirani aw yumajjisani kama tuntijul bahimatu bahimatan jam'a tam une yaay jak baye ja ñokoy def jif ñokoy def nasran ñokoy def majus ñokoy def kon nak ñoño wara defaru mune defaru bobu boko defé rek mashallah kon mbokk yi nañu baye xel deug deug suñu mag ñi donte leg leg do and ak diiné way ñom dañ ko doon def dé ñom dañ doon sét boy wuti soxna nga ni diiw ñoñu dañu gatt fan sa warta parce ñom dañ koy sét c'est vrai té la nga gis anam bo xamné dañuy gatt fan neew na ñu romb 50 ans ñu ne la dédé sétal fene nga lambat ñoñu dañuy tass ñoñu neewna kenn ci ñoom sey ben sey dédé lé day am ñaar am ñett nga né diiw ñu non non ñoñu kenn mënu leen yilif gis nga kon ñoom ñu ngi doon xol ñu ngi doon xol kon yoyu mo taxone ñu conserver denc li nga xamné loolu lañ leen xamé xéñ yépp bu né denc na lañ ko xamé seni ada seni xamé seni anam dañ ko dencion loolu mo taxone pour ñu dugante rek problème la parce que yoyu lañ doon xol bal xawma yeneen xéñ mais bu dé poli doxine sax dañ ci xol ñu muy doxé bal waxuma doxine mais buy dox loxo yi ni ñuy def sax dañ koy xol loxo bi koy sandi ci gannaaw diko indi wala ni lay def wala da koy conserver loolu yeb ñom dem am lu ci jangé nit romb la nak nga gis ke di dem mu ne wa mu ne ki du am doom khalas aji lutax mu ne parce que bayiwul xel ci gannaawam loxo mi ni ñuy def ni kenn du ko top mais kayf hada boko sété du sharia way ñom dañ ci doon jaar def ay mbir yo xamné boko xolé budé jigen tank yi ñu mel boy dox day ubbi wala day duggal ajib gemé gi defa riyat la defa tuti ñom ci li lañ doon xol ci li lañ doon insister respecté ko lol nak di ci am ay résultat di na ñew nak né o ndax dak na ko complètement edit way de ko wal baté nenen mais tan bi du ci li ngay wax mais tan ba ngi ci lan adim mo xam gor gi la mo xam liñu wax yépp na bu len japp na ci jigen ji la jëm dédé bayu xalé bu jigen bi na mu lay xol yow xalé bu gor bi noy doxé noy waxé noy takké sa geñu yépp dañ koy xol boy dox lan la momi tam mu ngi xol lool
yow itam yaangi xol lenen islam nak ñew waxal la yow goor gi mu len faz far bi zati din mu waxal la yow wajuru xale bu jigen bi ngay joxe iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawiju hakaza dinem doyna la jikom doyna la wakkel ci yalla jox ko lolou bu la doye day genn ci yaram bi lolou moy li gëna doy war nak parce que day genn ci yaram bi parce que waxna la ko legi ya akhi ku gëm ak ku gëmul dinañ niru abadan du ci cholin du ci doxin du ci waxin du ci dara la tamsi alal ardi marahan waqsid fi masi wax dud mim sauti yow da nga niro kenen ki kon dan bokuy setante la ba lolou jexé nak ku amul experience dara jigen bi zero gor bi zero ñoy dajé falé waxanté na courtu gurtu def nangam ki dem xol tay ki dem xol riyay ki ngeen dajé ci tiaxan bob motax problème ñoñu yeen bu ngeen amé doon ku koy yar man kon mbokk yi nañu bayyi xel ci aya yi bayyi xelit ci lamuy joxogn moy bes ba nga xamné kulay dimbalé amul kulay layal amul fi nak bu nga fi jël ko la layal tiaxan mu ne da koy defal deug xana fi mais fele la kon borom bi subhanahu wa ta'ala mu ne ku ne na fexé fegu ci lolu rawatina borom keur yi way nañu bayyi xel ci keur yi nañu bayyi xel ci keur yi lolu motax bo setlo ci anam bu melni borom bi subhanahu wa ta'ala joxoñal nañu yahum ñom niñu gisé nanu abnaullahi wa ahibbahu ñun ñuy wax al humur ñun doomu yalla lañu yalla def ñu bëgg ñom loolu lañu fas keneen ku dul ñun mbam la tekkiw tous amna ci ñun ñu fas loolu yaangi wax ben lang rek kep ku ko waxul rek yow japp nga ni du dara kasir yow lu la def dara yow lang bobu ya ko jox sa bop mais amna ño xam non lañu boy bot de compte ci xet mu ngi ci ñun akabari wala muy genn ci yow diine rek waye bu dul lolou dedet kon lolou nit ki da ci wara baye xel kon borom bi subhanahu wa ta'ala leral na ñoo yeb won nañu ne kérok dal ramu amul wala yashfauna illa man irtada amul kenn ku lay layal ludul mu neex yalla ba mu sop ko wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu rahman illa liman azina la mune kenn du lay mu jeriñ ludul kuma nangul man borom bi subhanahu wa ta'ala dayer kenn sax ñemewul jox ne de koy def man la di yesu yesfa winda illa bihi kon bereb bu doy war gi non yalla nañ ko yalla yombalal muna yaronte bi sallallahu alaihi wasallam kon xuppulen la allahum yattaqun ñu muna moytu aya bi ci teggu li borom bi subhanahu wa ta'ala wax na yaronte bi sallallahu alaihi wasallam leral lolu nit ki bayyi ci xel deug deug ndaxte borom bi subhanahu wa ta'ala junjal na yaronte bi sallallahu alaihi wasallam fi wax bo xamne dañ ko wara setantal wala tatrud alladhina yad'una rabbahum ya muhammad sallallahu alaihi wasallam bul dak ñi jaamu seen borom kon sababu nuzul amon na ci aya bi ku melni aqra ibn hasib ak ay natagom dañu ñew ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
ngir togando ak mom ne ko ñun de yaw lañu soxla won way ñun nak dañu bëggoon wéet ak yaw mune len bismillah ñu sori ñamu togando won bo mu ngi togando Salman Suhaib Bilal Khabbab ci ñoo xamne ay miskin lañu ñeneen ñi ngi joge ci njaam ñi nak japp ne ñoom dañu joge ci arab yi deug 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 dañu bok ci ñi nga xamne japp nañ ne ñoy seeni kilifa ñu ne kon nak dañu bëgg nga defal ñu bes bu ñu ñëwé kenn du jégué parce que vraiment ñu tok ak yow jaxaso gaay arab yi ñew fekk ñu fi dañuy xé dañuy xé fi lan amna sax ko xamne japp na né mom bu démé ci jakk day xébu amna ku ko japp man ma dem ci jakka ja tok fa no man ma dem ci jakka ja di deglu dars ah way buñ ma fa fekke luñ may wax hakaza c'est ça mais amna existé na jombalé nako bopam abadan ñi tam li mo nekkon ci ñoom kon reey ñew na yonent bi nangul len ko Allahu akbar mune len waaw parce que tamia fihi nim ko defé won ci kan Abdullah ibn Ummi maktum parce que heure bobu soxla nañu ko ñi ay kilifa lañu suñu ñëwé rek amna lu bari lo xamné ñakoon nañ ko man nañ ko am on est stratégie la waye borom bi ñu dé bobu baax mais yunus bi d'accordone wala la lé dédé bobu baaxut wala tatrudil ladina yaduna rabbuk bul dak lol moy dak bu len dak tay bo togon bugu soxla gis kilifa mun nga fa yendu de bay len le V8 bu garé ben mbassin bo xamné subhanallah sak ngi té ab sak bo xamné ségué man na fa né du toga dog yow de bu ñëwé rek am ku jox dali té ñu tap tap touti wala né yow ki togo nak ndaysan nga xamné ma indaka illa hubbak yow am adon amo dara indi wo dara way sa ciofel té ga soppu né sa ciofel bobu zahab kon ni mu amé won misal bobu moy déku ci ndax lolou motax qur'an nek alquran borom bi ne ñu dedet bu len dak mukk bu dak ñan ñi nga xamne dañuy jaamu seen yi borom diko wo bil ghadati wal ashi suba ngon dañuy respecter julli dañuy respecter azkari kon li rek tazkiya la ci Salman Suhaib Bilal Khabbab ci ne borom subhanahu wa ta'ala nangul lan len joxna consideration seni taxaway mais bobu am dara bal ayyam lañ won ñu gorel len amuñu dara ñu nek nit ño xamne ken joxul len consideration mais yalla joxna len consideration bi sababi imanihim wa ibadatihim ci li nga xamne moy seen ngeum ak nañuy jamm borom subhanahu wa ta'ala bu len dak mukk te lolou ñuy def du gistal yuriduna wajha ikhlas jaamu yalla pour ñu gis ko jaamu yalla pour ñu netti liko way waaji ñew nak bëgg nañ leen éliminer koku mo bëgg nañu ño xamne moy kan amna ko xamne bu ñewé ci jetaay tuddu ñuko rek day mer il faut bu ñew dañu diw mu ngi ci jetaay bi jaru ko ya
lan lay servir tous xana fitnal on yoyu day répéter di am ay anam anam légui mou lay neex ci sa xol légui lañu tuddu diw bayyi la rek o nga am do yek wétatal ak sa bop set kon dessna parce que tuddu biñ lay tuddu ngir nit ñi dégg ko la lolu bégal la ay akhi sétal sa bop lolu nak mu riyu tuti la yo xamné ya ngoy xép mais mbir mu reuy reuy la il faut nga ci tester sa bop fo toll ñu tuddu ñi nga andal tuddu diw bala yow na nga xol lo yek bo yegé né dañ la xép wala dañu def nangam rek dugg nga ci ñistal parce que bëggu nga ñu wax sa tour ñi ñew yépp xamné diw ñew na luy faayida ci ñew ma fi faayida ya akhi kon lool la borom bi subhanahu wa ta'ala don dak mu né ñi melu ñu nonu waaw yow yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam léral lan den nak toog ak kilifa yi toog ak ñi bayyi ña du loloy mbir mi kon lan la ndax té ma alayka min hisabihim min shay mu ne gis nga ñi lay togal ni mo xam kilifa yi la mo xam ñi ñuy xeb la sa yoon ci ñom dara du yaw ya len di arté yalla len di arté ma alayka min hisab min shay buñ len di arté amo ca dara té amo ca ben sañ sañ té duñ la ca laaj dara abadan ken du la wax lutax bilal def li yow muhammad abadan bilal lañ wax lutax nga def li kon yow itam hakaza kon bayyi ci xel kon yonent bi buñ lay hisab yonam nekku ci ah kay ndax te day seug rek nan rabbi sallim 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 ay borom bi musallin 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 hadi rahma li yermande la waye kay atte mom kenn la moy tabaraka tabaraka wa ta'ala ñoom itam non la de ñoom itam wama min hisabika alayhi min shay yow itam buma la la ya muhammad hal ballaghta ar-risala la du ñoom ñoy tontu yow yaay tontu waye mom bamu len laaje makka ku tontu won ñun hal ballaghta ar-risala ñu na ko naam ballaghta ar-risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma waaw jotali nga ko leral nga ko laye nga ñu bi mune allahumma ashhad ban aya waj al yawma tay dine ji matna yonent dootul am kon dine ji lo ci yok bokku ci ku ne yonent la waxul deuk akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati kon kenen dootul ñew ku ñu yoni dina ji dootun ci yok dootunu ci wañi complete na lo indi nga ne yok la yalla ne beggumako lo ci wañi mu ne la sa dine matatu okay. Kon buñ lay laaj yow yunus sallallahu alaihi wasallam han ballaghta ar-risala yow yaay tontu ñoom duñu tontu sa place kon ken du tontu ci placeu kenen a yunus bi moy dul de fatatuhum fatakuna minaz zalimin bo len dakke rek togn nga ndax te dañ la yoni ngir nit ñi gëm ñom dañu gëm kon lo len di dakke motax yunus bi sallallahu alaihi wasallam la ko gënalon moy an yajlisa ma'al fuqara mu tok andak ñi ñak te leral na ne annasu yurhamuna bi fuqara'i nit ñi yalla di len di yereme ci sen ñu ñak ñi ku ñak bu defé effort lu mu tuti tuti rek taxena ki voyager am bagage ak ki amul bagage ku gëna nopplu ki amul bagage yow ya di ñi rek nga yëm
auto bi ñew nga dugg avion bi ñew nga dugg wala train bi ñew nga dugg wala wala buñu wacce nga dem sa yoon ki na mo fokk mu dem enregistrement fokk mu pc nangam fokk mu set nangam bu ngeen atterriré fokk mu xaar bagage am bi genn fokk mu dem douane ya akhi kon yow ki bari lewul effort bu touti boko defé rek yalla nga waye itam nak yunitou sallallahu alayhi wasallam xuppé na ci lolu yi mune ma al asaf leg leg safara aussi ñi ci gëna bari moy al fuqara lutax seen reuy ne bu ko wolé reuy musiba lolu itam nit ki bayyi ci xel reuy ba xul nit ñu natto la ñak du gacci parce que du yaay joxe yalla yox ñu jox la du teranga parce que yoxo ko sa ko dañ la ko jox ah di way sama bay lolu effort ah du effort ni taxuna man o man jambar la man nangam di way sama bay lolu effort ah laysa al mar'u man yaqulu kana abi innamal mar'u man yaqulu ha ana za mune boy xol ku taxaw ku deugal du nek ko xamne lu mu wax rek mune sama bay lu mu wax rek mune sama mam mune no boy jël jambar bayil ko bu ko laal kan ngay laal ki ne man la effort bi mom la sa bay bi ngay wax effort bi mom la kon yeetam defal effort kon nit ki day def effort yalla dimbalé la da soga taxaw nak ci lolu mais lo xamne da nga fekk lepp yem nga ne may jambar fon nga nekke jambar ah dani new lolu ci jambar la bok ah ko xamne lemes nañ ko ci ay seur tak nañ ko be mu deugal be mu nangam nangam nga walbati dane nga ne may jambar lolu def jambar lolu jambar de ko nit day setat bopam setat ak taxawayam limité bopam set ab taxawayam ndax yeyona limu ne yalla du djum leg leg ni nek fakhir gannaaw ba mu sobe yalla mais mom ak mom dana nek sabab ci lolu leg leg yalla jox la nga yak rek leg leg nga top ben effort am yow jangulo amulo ben qualification leg leg sa amo doole kon noy def bi wax ma rek noy def ya jangulo dara yow ben qualification amo sax doole amo no yeketi lu 10 kon ya akhi yow yalla bu la joxe santal yalla ah do sax ya def lo ben effort yow pour lolu am bu fekke nak jang nga am nga qualification djuk nga gor gor lu ko fokk nga am fokk rek nga am parce que am moy lan moy fajj sa soxla mi fokk nga fajj sa soxla parce que yalla dula sagane dula bayyi mukk abadan wa legui yalla jox na la katan leg jox na la xam xam way katchor nga dagay dur rek di lore di def musiba yalla xagn la pour nit ñi noppul akata yalla xagn la ngir nit ñi noppul amna ño xamne buñu amé rek nit ñi duñu am jamm yalla na yow togal fofu daw té do noppul nak da ngay daw guddi daw becc té dara du dajé parce que daw bobu ngay daw yalla dé ko def pour nit ñi am jamm ndax té bo togué rek nit ñi am musiba bo togué rek touti rek nit ñi am musiba waaw demal ci yeneen rew yi atu corona bañu ne ken bu mu demati ñaata sey mo fa tass ñaata jafé jafé lañu am parce que amatuñu occupation ñu ngi ci kër gi té défaruñu leen fitna rek ak musiba parce que pamuy genn di dem di kurtu ñëwaat nangam bu ñëwé lo bëgg teddu nelew yewu demal nit ñi am jamm kon mbokk yalla du joom de kon yalla momu nga xamne du joom nak ci mom lañu wara aju mom lañu wara deglu mom lañu wara wolu mom lañu wara yaakar
boko defé rek dula sagane ko ñu ñaan ci borom subhanahu wa ta'ala yal nañu defal tawfiq yal nañu sam ar ñu nepp suñuy sikk te jéggal ñuko wa ma zalika ala llahi bi aziz wa salaam.